bismillaahi rahmaani rahiim. noo ngi fas yéene wéyal téere Minanul Baaxil Xadiim fii siirati Cheikh al Xadiim. noo ngi tolloon fii Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallaahu anhu doon leeralee ni sëriñ bu mag bi doone woon ku mën a muñ te mënoon a dékk lool ay lor ak i naqar lu dul rek muy lor joo xam ne xëy na dafa jëm ci luy yàq diineem wala luy yàq ak jaamu yàllaam wala luy woyofal diine. sëñ Basiiru mu ne ni sëriñ Tuubaa doon dimbandikoo boroomam loolu mooy na ko yonent ya ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi daal defee rek te it la mu cee sàkku lépp ak la mu cee xemmem jubluwu ci woon lu dul teral diine ak dëgëral ay ponkam ak taxawu ko ak xeetali ñooñ diine waaye def ko woon mukk ngir bànneex. mu ne moom daal dafa sax dàkk ci maqaamam muñ te loolu sax boo xoolee ci xaside yi nga xam ne da koo bind ci géej gi ak déeyaale ya mu ciy déeyaale ak boroomam di nga ko ci gis. mu ne boo xoolee genn ci xasidaam yi xasida gu mel ni gi mu tënkee xasbunallah wa ni'mal wakiil nee na di nga ci xamee xam-xam bu wér dëgg-dëgg sëriñ bi ci ni mu doon dimbandikoo yàlla sunu borom ndax aji waxkat mënees na koo xam ci ay waxam. sëñ Basiiru nee na xasida googu sëriñ Tuubaa moo ma waxal boppam ne ma mi ngi ko bind keroog ba muy génnee ca këram ga ca Mbàkke Baari. sëñ Basiiru nee na it ba ma koy nettali dafa jàng xasida gi sama kanam ma dégg. mu tàmbalee ko ci xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. sëriñ Tuubaa dane sant naa yàlla moom mi nga xam ne moo ma musal ci lori sheytaani ak lori jinne ak lori doomu aadama. mu ne subhaanahu rabban xafizan ahtami bi hifzihi min al balaa wan niqami. nee na tudd naa ak sellam moom yàlla moom mi nga xam ne buur la bu mën a wattu te ci moom rekk lay làqu ngir mu musal ma ci balaa ak naqar. bihi a'uuzu min hawaaya wal la'iin wa min jamiicil muuziyaati kulla xiin. nee na moom yàlla rekk moom lay ñaan mu musal ma ci bànneexu bakkan musal ma it ci seytaane ak mboolem yu lore ci bépp jamono. nawaytu an ad'uwahu mustashfi'a bi jaahi hibbihi shafii'i shufaa ahmada sayyidil wara musalliya alayhi za tawassulin li rabbiya. mu ne yéene naa woo yàlla sunu borom ngir sàkku ci moom am ràmm ci darajay ahmadu mi nga xam ne mooy ab soppeem di sangum mbindéef yi tey ràmm way ràmm yi sallallahu alayhi wa sallam may def tawassul ci moom ngir jëmmi yàlla subhaanahu wa taala. asalu rabbiya bi jaahihin najaat min arrazaya wa tanazu'il bughat. sëriñ bi nee na maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci bon yi te musal ma ci way bew yi ak seenu xëccoo ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lakal wara yaa rabbi habli isma minhum wa min kulli balan wa niqma. mu ne yow yàlla yow mi nga xam ne yaa moom mbindéef yi maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñoom te musal ma ci bépp balaa ak ci bépp naqar. laka ja'altu yaa xafiizu nafsi wa diyaatan fa anta da'ban unsi. mu ne yow yàlla yow mi nga xam ne yaay wattu man sëriñ Tuubaa dénk naa la sama bopp te def la ngay sama wéttal ba faawu. habliya maa uhibbu fi daarayni wa fiihi ma'simni min al-aarayni. mu ne yow yàlla yàlla nga ma may lépp lu ma bëgg àdduna ak alaaxira te nga musal ma ci gàcceek àdduna ak gàcceek alaaxira. wajjahtu wajhiya ilayka rabbi ma'a wasilati wa zaaka hasbi. sëriñ bi nee na yow sama borom jubale naa sama jëmm ci yow ànd ak seyduna muhammad mi nga xam ne mooy sama wasila sallallahu alayhi wa sallam te loolu nag doy na ma sëkk. najji janaabi min jamiici maa yasuu wa anni yakfi kulla maa yuwaswisu. nee na yow yàlla na nga ma musal ci lépp lu ñaaw te nga fegal ma lépp luy jaaxlek xol ak jaaxlek xel. an isrifil a'daa turran bin nabi wa ahli badrinil kiraamin nujubi. mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga wëlbati pexey noonu yépp ba duñ ma mën a lor ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraje waa ahlu badrin ya di tànneef. mun na alayya bi duxuuli saakina fi xisnika alxasiini minhum amina. yow yàlla na nga ma xéewale ba ma dugg ci sa sange si nga xam ne ku ca dugg mucc te lépp nag na ànd ak xel mu dal. anta allazi taasimu man bika atasam min kulli ma ya ummuhu min an niqam. nee na ko yow yàlla yow yaay ki nga xam ne yaay musal képp ku ngoy ci yow ci lépp lu koy lor kon nag man sëriñ Tuubaa jox naa la samay mbir ba faaw te yow de képp ku làqu ci yow kenn du ko mënal dara.
waqaytani yaa barru kufran faqini darara ahlihi wa kulli fitani. mu ne yow yàlla yow yaay ki may fegal ak kéefar kon nag yàlla na nga ma fegal lori mbindéef yi yàlla na nga ma fegal lori mboolem yéefar yi te musal ma ci mboolem fitna yi. kuffa akuffal mushrikiina anni bi ahli badrin waj'alanhum xisni. mu ne yow yàlla na nga ma fegal loxoy yéefar yi lay bokkaale ba duñ ma mën a lor te nga def waa ahlu badrin ñu doon sama kaaraanga. yaa rabbi kun liya wala tuxjilni dunya wa uxra wa tajaawaz anni lil mustafaktu bis salaata wa salaam bi alihi wa sahbihi ala dawaam. mu ne yow yàlla na nga ma nekkal ba faw te bul ma rusloo mukk àdduna ak alaxira te nga jéggal ma te saxal jàmm ak xéewal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam ba faw. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na xasida gi nag bi ko Sëriñ Tuubaa di bind da koo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim daal di ciy teg xasbunallahu wa ni'mal wakil. ba mu demee ba xasida ga jeex nag ci la ko daal di tëjee fanqalabu bi ni'matin minallahi ba aaya ba jeex daal di ciy teg alhamdulillahi allazi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah jeexalee ko nag wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. nee na loolu nag moo tax mu jug tukki bi mel noonu mu mel ci ak cant ak i xéewal. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ba tey bokk na ci xasida yi sëriñ bi bind ci lu jëm ci maqaamam muñ googu ak tolluwaayu cant ak ngërëm muy xasida Raaya googee nga xam ne ba mu nekkee Ndar la ko tàmbale woon waaye mi ngi ko mottalee nag ci yoonu tukki bi ba mu nekkee ci biir bato bi muy xasida asiru ma'al abraari xiina asiru. nee na xasida googu de sëriñ Tuubaa wane na ci ak wéetal yàlla gu kawe lool te booba de armée française baa ngi ci wetam ñu wër ko kàpp waaye loolu lépp nag teewul sëriñ Tuubaa ma ngay wax ca tarjumaan ja naan allahumma inni taxassuka rabban wa waliyan wa nasiran abadan wa sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa wasilatan ilayka wa ahlu badrin radiyallahu anhum rufqatan abadan wal muminin wal muminati ixwatun abadan wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan taj'alu biha qasidati hazihi min ahabbi shukri ilayka ya badi'u amin ya rabbal alamin. mu ne yow yàlla man de yow rekk laa def ngay sama boroom di sama kilifa te yow rekk yaay ki may dimbale ba faw. sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni di sama wasila it ba faw. jàpp naa waa ahlu badrin ñu doon samay àndandoo ba faw. def naa mboolem jullit ñi góor ak jigéen ñuy samay mbokk ba faw. yow yàlla na nga dolli xéewal ak mucc ak barke ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam nga defal leen xéewal ak mucc ak barke boo xam ne day def sama xasida gii di xasida ak asiru mu bokk ci cant yi nga gën a bëgg te gën koo sopp ci mboolem cant yi ñuy jëmee ci yow amin ya rabbal alamin. sëñ Basiiru nee na lii nag mooy ak cant dëgg ci loo xam ne lu ñu waroon a muñ la moom sëriñ Tuubaa mu def ko ak cant ndax jamono yi muy wax lii booba mi ngi woon ci nattu ba gën a rëy ca cong mu njëkk ma ndax dañuy wax ne mbir mu ne buy door day doon lu ndaw ba mu des musiba moom njàlbeen gi mooy gën a metti waaye nag day wàcc ndànk-ndànk ba mujj woyof. loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne as-sabru inda sadmatil ula fa musiba mi ñëwee rek foofa ngay daal di muñ waaye boo jéemee nag def say pexe ba amatoo pexe nga ne damay muñ loolu ñàkk pexe la. mu ne tumuranke googu nga xam ne tubaab yi tumurankeel nañ ko sëriñ Tuubaa dafa mel ne loolu dafa doonoon mbégte ci moom sëriñ bi ngir xam ne dina noppalu ci lépp lu dul yàlla ak yonent bi doonte sax njëkk tukki géej gi soxlaam sépp jaamu yàlla rekk la woon ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dogg gi ñuy am ci jaamu yàlla bu fitna ñëwee dara du yem ak moom ndax ñoom gaay yi yàlla yi lépp luy jëmee seen xol ci yàlla ak lu metti metti loola moo leen gënal foofu ñuy boole yàlla ak dara ci seen xol. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ña jaayante woon keroog caroon garab ga muy ahlu bay'atu ridwaan ne leen tey jii de yéene ñi gën ci kaw suuf te donte sax ay tànneef lañu woon naka jekk lu jiitu loolu waaye keroog nag ci la gën a rawati ngir jamono yi ñuy am taxawaay booba seeni xol daa set wecc ci lépp lu dul yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam booba nag ñu nuru lool malaaykatul muqarraboon ya gën a kawe. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na cantuk sëriñ Tuubaa gi nag ci jamono yu tiis yi nee na loolu mooy cantuk soppe yàlla yi ci maqaamam muñ ma gën a kawe muy muñu way taxe yi muy cant goo xam ne la ko fàggul mooy leer gi nga xam ne moom la yàlla tàbbal ci xolam bakkanam daal di féex ruuxam nag daal di gën a am kàttan mu mujj nag àdduna ak li ci biiram amatu ca soxla.
محمد